gouvernement bi moom ci sama ndigal du def lenn loo xam ne dina méngoo ak lu yoon wax. salaam gaay jaar naa leen bu baax bu dee gan nga ci seen bii nii di BKM TV abonné nga aimé vidéo bi ñu dem déglu ji Macky Sall ñu ñëw léegi. gouvernement bi moom ci sama ndigal du def lenn loo xam ne dina méngoo ak lu yoon wax. 不行啊，2.4块是最低的。不行啊，2.4是最低的。 waaw Macky Sall nee na gouvernement bi du def dara loo xam ne loolu la yoon santaane ça veut dire que bëggul Sénégal ñi dem déglu Idrissa Seck lan la tontu Macky. dama la ne ñaar la mën a wax. benn bi mooy bii ma njëkk. mu ne. man du ma doon candidat ci élection yi. te man loolu laa ko wax loolu laa ko digal. mais Idi yow dégg naa gisante nga ak Macky Sall waxtaan nga ak moom mais lan nga wax ak Macky Sall lan nga ko wax réellement. man ak yow suñuy waajur amuñu woon doole. yow sa waajur gardien la woon ci service agriculture bu Fatick jóge Fuuta. waa Idi nee nga bàyyi Macky Sall gardien la woon mais yow nag sa baay lan la woon moom sa baay lan la woon Idi. man sama waajur marchand ambulant la woon ci diggante Mousanteeg Grand Thiès xoolal li ñu yàlla defal. waa Idi sa baay marchand ambulant la woon bàyyi Macky Sall gardien mais yàlla lu mu leen defaral si diggante bi lu mu leen defaral. yow nga dem juddoo Fatick ci séeréer yi dem ba nekk fa maire. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. yemoo foofu wala yàlla yemul ak yow foofu def le président de la République du Sénégal. waa Idrissa Seck li nga xam ne yàlla loolu la defaral Macky Sall mais instant bii nii lan ngay conseil Macky Sall réellement lan nga koy conseil. est-ce que war ngaa poser acte buy xajamal lii. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. c'est tout c'est la seule question que tu dois te poser. kon Macky Sall su fekkee bëgg naa sàmm daram bëgg naa sàmm li nga xam ne loolu la fi def kon lan la war a def instant bi lan la war a def. mooy nga nekk candidat ñaar ñooy nekk ci sa kanam ba ñett. waaye di Macky Sall ci ban tànk la taxaw instant bii nii ci affaire troisième mandat bi Macky Sall est-ce que bu ko defee dina baasi moom. mbedd mi génn taal ay nit dee même boo ko maîtriser. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. par des forces de sécurité et de défense équipées en personnel de qualité. loolu moom dafa leer moom bu ko fi jéemee taxawal moom ñëppay génn taal dëkk bi mais ak deuxième bi mooy lan nga dem conseil constitutionnel nga maîtriser ko ñu ne am nga droit. nga dem ci peuple bi na la ñoo bañ ñi ñu def waat. Idi kon da nga bëgg a wax ne peuple bi moo fi jëlee Ablaye Wade mais li fi jëlee Ablaye Wade mën na fi jëlee Macky Sall de Wade lan moo ko dal. lii ma la wax yëpp day nërmeelu kenn dootul fàttaliku ton parcours. de maire de président de l'Union tu seras comme Wade et en pire puisque tu seras plus jeune. mais Idi Wade moom moo ngi si jàmm de wala Wade daa am leneen lu ko dal te yëguñu ko lan moo ko dal. Wade ngi nii day taxawaalu def benn carte bind ci Wade consulting. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. di wër di consulting à 100 ans hors TVA. loolu dafa ñaaw nañ waxante dëgg dara mënu ko justifier. mais c'est bizarre. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. Idi yow yaa goree de Idi yow doo gor ak li la Ablaye Wade defaral yëpp Ablaye Wade moo la yar politique daal taxawul quoi jaajëf gaay